مصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة لأحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة لأحمد. waaye dama bëgg bala ñu ko jox kàddu gi ñu santale ko borom guddi gi muy Serigne Touba di Serigne bi gàgganti gànnaar tuubloo Jolof raamloo doomi soxna yi woote màggal ak Touba gii ne ku ñëw ma tàggale la ak bàkkaar Serigne yëpp maam Cerno Faati ndaamal daaru borom bayti ak maqaama borom ndombay baat yi bàyyi Cheikh Modou Awa Balla Serigne yëpp sëñ ma paate si la maami Cheikh Modou Kara si la jërëjëfe Serigne Touba laa bëgg ñu wax ko ñun ñëpp sant la sëñ Modou Kara sëñ Touba jërëjëfe Serigne Touba jaraw lakke maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama solo jàmbaar ji sëñ Modou Kara Sylla kon sëñ Modou Kara Sylla moom la ñu jox kàddu gi ñu teewlu bu baax nag te may ñu ab dégloo te xam ne kilifa Ahmadou Kara Sylla jaar Touba yéen mbokki taalibe yi jaamu Serigne Touba moo leen di nuyu man bëgguma woon ku tudd sama gaay yi Ceerno dafa baax rek ndeysaan bëgg sëriñam xam li ñuy def mu wax ko mu bett ma lool ndax kenn wax la wu wax dëgg yàlla man Macky Sall du ma ko mere ndax Macky Sall dafa yëgul nitam ñi lañ koy liggéeyal kese surtout fii ci Touba ndax xanaa nit bu amee noonu war koo wut waaye bu amul noonu ba noppi di wut am noonu rekk nag moo ci gën nañ ko noonu waaye xam ngeen ne ku toll ni Macky Sall mat na mat bu ëppanteeg ñuy joxe aw jiwu ma bind ba noppi ñuy joxe na ab opposition la Idrissa Seck la àndal du ma sit waaye loolu moom bëgguma ko woon sax a wax dëgg yàlla li nga ko wax a tax ma wax ko waaye ku bëgg a xeex nitu Serigne Touba am nga problème nun ku nu bëgg a xeex am nga problème koo xam ne loo bëgg am nga ko lum nuy bëgg a jox rek am nan ko lum nuy bëgg a defal mën nan ak keneen ku mën a doon xanaa ku toog ak ku toll ne président gor si Ablaye Wade mu gore mi lool ndeysaan mu ne ma sëñ Kara waxal loo bëgg ma defal la ko ma ne ko man damaa judd nag fekk loo ma war a defal sëñ Touba defal ma xanaa ku mën a wax loolu gor siy jëf bokkut ak ñi nga xam ne wax dëgg yàlla du ñu ay jëfkat buñ ko mënee ay ca gedd naa liñ yor lépp féeteeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul dutuma def sax demande aw jiw wala leneen lu ñuy def demande dutuma ko def feek ñi ngi fi nekk gedd naa lu ñuy def Cheikh Modou Kara ka dindi njaam gi def nu gor bañ koo jëfal loolu du ngor te Sénégal Bamba ko yor ku mu falul sak fal xajam problème yi mu am nii ci yoonu murit wutu ko dañ ko wutal ñi ko waroon a jàppale ñoo ko wutal ay noon ba sëriñ sépp doon ay noonam loolu moom moo xam léegi nag ma dikk ci li ma tax a jóg wallaay li ma ci wax ëpp na te billaahi asim bu maam Thierno waxul woon du ma ci wax ñii moom ci ginnaaw laa leen fàtte naa leen يجدد سنته فراوة لأحمد